nee Cheikh Abdoul Ahad Mbacké Gaïndé Fatma xel yu bari dina dem ci ne ku xam communication ngoog xel yu bari it dina dem ci journaliste yi nga xam ne ay xaritam lañ ak ay wëllëreem ak ay soppeem. loolu nag tax saa bu waxtu wi jubsee mboolem journaliste yi nga xam ne ñoo féete ci région de Diourbel bi ñu dajaloo ci këram fii ci kër Soxna May ngir fas yéene fee amal ab ndogu bu am solo ndax Cheikh Abdou ku ko dégg sa xel dina dem ci moom day xaritu journaliste yi la waaye wala réew journaliste yi la waaye ku mën a taxoo ak journaliste yi la ndax may na leen kanam ubbil na leen kanamam ubbil na leen biiram ubbil na leen bitéem ñëpp mën a àgg si moom di waxtaan ak moom waaye ñëpp a mën a saafonte ak moom ndax jamono ji ñuy wax ak yéen journaliste yi nekk ci région de Diourbel bi ñoom ñëpp fii ci këram fi lañ dogoo mu toog ak ñoom ndogoo ak ñoom taan ak ñoom saafonte ak ñoom waaye it wàcce boppam oyofal boppam ba mën a diisoo ak ku ne ba mën a waxtaan ak ku ne ndax mboolem journaliste yi nga xam ne ñi ngi ci région de Diourbel bi ku ñëwut yable nga ñu daje fii ci këram ñun ñëpp fas yéene fee ndogoo muy lu am solo loo xam ne ku nekk ci ñun bëggoon nga ko sa kër waaye Cheikh Abdou bokk na ci ñi nga xam ne ci dëkk bi saa yu ñu soxlaa journaliste yi du am benn jafe-jafe waaye nag li ko may loolu mooy saafonteeg yi nga xam ne mi ngi koy def ak journaliste yi ak relation bu am solo bi nga xam ne am na ko ak mboolem journaliste yi nekk ci Sénégal waaye rawatina ñu nekk ci biir région de Diourbel muy nit ku oyof waaye nit ku bëgg doomu aadama waaye nit ku bëgg it kuy liggéey loolu yi nag tax mboolem ñu dëkk ci région de Diourbel bi ci yëngutu ci wàllum tasum xibaar danga naan Cheikh Abdou moom sama waay la kenn ku nekk ci ñoom daan la Cheikh Abdou man mii la gën a xaritool ndax xaritoo gum am ak journaliste yi yëpp nekk ci région de Diourbel bi waaye loolu it moo tax mboolem fu mu soxla journaliste yi dañ ko koy daal di yombalal ci façon bu mu mën di doon te duñ fa séntu dara ndax nit koo xamut noo koy def nim la defa tax